Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It is your brother Gumba Jao and welcome back to Apprendre Wolof. Welcome back to the channel guys. So if you are new here, my name is Gumba Jao. Ok guys, ñu ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm Apprendre des langues wolof di leen dalal baax ci seen beneen bindu jàng làkk ci wolof moo xam English la French wala Arabic. Ok guys, so today inshallah ci lañ bëgg a ñëw yéen tey jox leen ay phrases wala ay kaddu ay عبارات ay expression ci ñeent langues yi incha allah donc bu ko defee ku nekk gis ci sa bopp incha allah donc ok guys so bala ñoo tàbbi ci bindu tey bi mooy que ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a jàng angale ci wolof ba tey jàng angale ci wolof jàng mi ngi démarré incha allah am nañ groupe yu bees ñu tijjiwaat donc ku ci bëgg rek mën nga ñu jokk incha allah ci numéro bii nii di plus 33 758 40 87 55 mooy numéro bii la 0033 758 40 87 55 donc ku ci bëgg rek mën nga ci jokk incha allah donc inscription bi 2000 francs la weeru dee 2000 kon loolu gars yi taw féex la donc ku ci bëgg rek incha allah mën nga ñu jokk ci whatsapp bi ci numéro bii nii bu ko defee daañu la leeral naka la njàng mi di tëddee. Alright guys, so without further ado, let's jump right in. bu leen fàtte abonné tamit like et partager les vidéos dana ci am solo. Ok, let's begin. I'm not busy. I'm not busy. I'm not busy. Jàppuma jàppuma tabjewuma tabje donc mooy busy mooy occupé jàppuma wala tabjewuma ci wolof. I'm not busy. Jàppuma tabjewuma. Je ne suis pas occupé. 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 Lastu mashghulan. Lastu mashghulan. Lastu mashghul. I'm hungry. I'm hungry. I'm hungry. Dama xiif. Dama xiif. Dama xiif. J'ai faim. J'ai faim. J'ai faim. أنا جائع. أنا جائع. أنا جائع ولا أنا جوعان. I'm thirsty. I'm thirsty. I'm thirsty. J'ai soif. J'ai soif. J'ai soif. Dama mar. Dama mar. Dama mar. أنا عطشان. أنا عطشان. أنا عطشان. Be careful. Be careful. Be careful. Moytul. Moytul wala moyul nga bañ pour mu moytu benn mbir daal ma ne ko moytul moyul. Fais attention. Fais attention. Fais attention. Kun haziran. Kun haziran. أو احترس. احترس. Be careful. Everything is ready. Everything is ready. Everything is ready. Lépp noppi na. Lépp noppi na. Lépp noppi na. Tout est prêt. Tout est prêt. Tout est prêt. Kullu shay'in jahizun. Kullu shay'in jahiz. Everything is ready. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ndax noppi nga. Ndax noppi nga. Ndax noppi nga. Ndax pare nga. Êtes-vous prêt? Êtes-vous prêt ou prête bu dee jigéen. Êtes-vous prêt? wala es-tu prêt? Hal anta jahizun. Hal anta jahiz. Hal anta jahiz. Are you ready? He's right. He's right. He's right. Wax na dëgg. Wax na dëgg. Wax na dëgg. Il a raison.
il a raison. Il a raison. معه حق. معه حق. معه حق. He's right. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. dégguma la. dégguma la. dégguma la. Je ne vous attends pas. Je ne vous attends pas. Je ne vous attends pas. لا أسمعك. لا أسمعك. لا أسمعك. أو إن شئت من غوبتي لا يمكنني أو لا أستطيع سماحك أو سماحك. I can't hear you. Yes, I know. Yes, I know. Yes, I know. waaw xam naa. waaw xam naa. Oui, je sais. Oui, je sais. Oui, je sais. نعم أعرف. نعم أعرف. Yes, I know. I'm well, and you? I'm well, and you? I'm well, and you? maa ngi ci jàmm. yow nag? maa ngi ci jàmm. yow nag? Je vais bien, et vous? Je vais bien, et toi? أنا بخير. أنا بخير. وأنت؟ أنا بخير. وأنت؟ I'm well, and you? Let me see. Let me see. Let me see. xaaral ma xool. xaaral ma xool ba xam. Let me see. Laisse-moi voir. Laisse-moi voir. Laissez-moi voir. Laisse-moi voir. دعني أرى. دعني أرى. Let me see. See you tonight. See you tonight. See you tonight. ba ngoon. ba ngoon. À ce soir. à ce soir. À ce soir. أراك أو أراك في المساء. أراك في المساء. أراك في المساء. See you tonight. Everything is clear. Everything is clear. Everything is clear. lépp leer na. lépp leer na. Everything lépp is clear leer na. Tout est clair. Tout est clair. Tout est clair. كل شيء واضح. كل شيء واضح. Everything is clear. That's fine. That's fine. That's fine. baax na. baax na. C'est bon. C'est bon. حسنا. حسنا أو تمام. That's fine. Thanks for watching, guys. So I'll see you in the next one. Take care. But don't forget to subscribe, like, and share. Thank you, guys.